Fatima sa leer gangi ni borom bàmmeel bi sa ñaan yaa nangu naa. yaay Ngoné Baye Ndiawar wéragul ba tey doom yóbbu naa ko fépp gis naa ñëpp def ci li ma yoroon lépp kenn xamul lu ko jot waaye yàlla baax na. ndax da ngeen di yaakaar yàlla rek te yam ci. Baye Ndiawar pexe amul sa yaay nag nu mu def ba mi ngi tane. yaay Ngoné sama yaay amatuma si moom benn yaakaar ndax feebar bi mën na ko ba noppi. bu ñu tàyyi ndax yàlla du jàngal ku yéemu te du jox saafara kuy jàmbat rax si dool yi nit ni tey garabam. baax na maa ngi dem. jërëjëf nga nuyul ma sa yaay te nga jottali ko sama ngànt. waaw. doomu borom bàmmeel bi. sama yaay. doomu borom bàmmeel bi. yaay. yaay kan moo la faj. doom borom bàmmeel bi. kan mooy doom borom bàmmeel bi. kenn bëggul mu sëñ Moustapha Sy. kan mooy kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy. fan la dëkk. tableau Tiwaawan. tableau Tiwaawan si fan. kan moo ko xam fii. man mii maa ko xam. kenn bëggul mu sëñ Moustapha Sy kooku ay xar baaxam wër na réew mi. lu nekk da ngay faj ci réew mi. te boole ceeg modeste. fan la dëkk. maa ko xam mën ci tawat mën ci poos boo bëggee dégg-dégg da lay seetal gisal la fajal la te doo buxante. may yàlla la ah sama dama moom da ngeen ko wax. taxawal du faj dama nag loolu dong la fi bàyyi. dama ni waxi mag dina day teen bàkk war mbaam. dama ni cancer. da koy faj. jabet. da koy faj. ndoxum siti. da koy faj. da koy faj. bépp xeetu feebar bu nekk ci yaram. da koy faj. góor gu tële sax da koy faj. man mii moo ma faj. moo ca mën loo ca xamul. ni mu mënee ci paju yaram. noonu la mënee ci paju poos. maa la wax loolu. yow comme moo la wax ni mënul dara ci dama dama. moo ko wax. moo la ko wax. waaw. waay. Diop. Ndiaye. waaw. oui kin bëgg mi moo honnête. waaw yow foo nattu honnêteté dem rek weesu na ko. kan muy gëm sëñ Moustapha Sy dara honnête. dama kaa kan moo ko. gis ngeen lu amul seede neexul. man mii di wax ak yéen commerçante laa waaye biñ ma booleeg moom ba mu jëflanteeg man ba bàyyi. laa xam ne kii xam-xamam kenn du ko naataable. man mii damaa bëgg a tukki am problème këyit. kër numéro waay. man mii xam naa numéro. yaa jox. 77. waaw. 502. 15. 63. wala 76. 300. 78. 17. jëlal. bu dee cas agence la nag. père cas urgence. cas urgence. maanaam soxla bu ni kët ni jël. mënul xaar maa wax loolu. jëlal. 77. 030. 48. 40. 40. du doo ko yow lu ëpp fukki minute te tàggoo woo leen. man ku mel noonu laay wër. doo déggee vite fait. si kenn bëggul mooy vite fait. yow mooy. waaw. moom yéen bis lay faj. jëlal mardi. waaw. mercredi. waaw. jeudi. samedi. li ko dalee 9h ba midi. dimanche moom ba su sàq fexe la. si lay faj jàngoro yëpp. maa la wax loolu yeneen jours yi ma la wax nag. da siy seet. xool la xool sa biir. xool sa biti. wax la liy métti ci yow. waaw. dimanche nga ñëw ak feebar. ku jeex. yaay. xaaral ma dem wax ko yaay Ngoné. mu yóbbu fa Baye Ndiawar. fi mu ne kay toogaay amatul demal te ñëw. duñ fi bàyyi. ñoo yor publicité yow. kenn bëggul mu sëñ Babacar. mu sëñ Moustapha. mu sëñ Moustapha. waaw. jërëjëf waay. yow bu ñu topp de da ngaa dam. doo soppeeku ci yàlla jërëjëf sant naa bu baax a baax. yaay Fatima ko sampoon te dëgër na borom bàmmeel. kenn bëggul bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy mën ci tawat yi mën ci poche yi. yaay borom wurus di borom ngalam ka ci may wurus kala may ngalam do jama saruf kenn bëggul Serigne Moustapha Sy. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu
téléspectateurs yi suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV ak internautes yi ñuy suivre ci Ken Bougoul TV fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa tàllalati la samay yoxo di la ñaanalati jàmm dellu siwaat naa beneen yoon ci wéy di wesaare ay ngëneel yu Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy équipe bu Ken Bougoul TV bi nag fas yéene ànd ak sëti yaay Fatima yi ci benn installation cellule bu bees fële ca Fass Mbao gannaaw bi leen Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy jàppalee ci wàllu mbënn mi évacuer ndox mi nga xam ni daf leen sonaloon lool ci mbedd yi ci biir kër yi ak yeneeni xeeti ndimbal yi muy def te mënuñu ko tudd gox boobu nekk foofu ca Fass Mbao di Jidda 1 ñoom itam ñu am mbégte gu rëy rëy ci Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy ngir yàlla ak fi mu leen jëlee ci wàllu mbënn mi ñu ne ñoom daal cellule yi ñu dégg Serigne bi di ko samp fu ne ci àdduna bi ñoom bëgg nañ nag ku leen sampal cellule ci seen gox ñu mën a am fu nu jokk Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy accepté na demande ba mu jël ñetti car ànd ak quelques cellules ngir ñu dem sampal leen cellule bu yees kon nag ñu àndandoo suivre image yi te dellusiwaat. lu coow li bari bari nekkal fi nga war a ne doonal ki nga war a doon lu coow li bari bari toppal sa joxam kilifa sëti yaay Fatima yi bëgg leen ana waa Lumbal yëngu leen ana waa Sagata yëngu leen ana waa Daara yëngu leen ana waa Ngeen yëngu leen jéeri biran melax yëngu leen ana waa Mbalax yëngu leen Joseek Ndemeen yëngu leen Giti ak Muy yëngu leen ana waa Caameen yëngu leen ana waa Yang Yang yëngu leen Kombe Kwereyaan yëngu leen ana waa Jolof yëngu leen Mam Baba Gi sa sët baa ngi ni jéeri biran sa sët baa ngi ni yaay Fatima sa leer gaa ngi ni borom bam neel bi sa ñaan nga nangu naa lii yaay Fatima ko sampoon yee te dëgër na borom bam neel bi moo ko ñaanoon alhamdulillah ñaan ga nangu naa ndekele ca maam sa te koy jël sët baa ngi nii seddu na sët baa ngi nii seddu na waaw ana ñi ko bëgg Ken Bougoul bu mara ana ñi ko bëgg doomi yaay Fatima waaw ana ñi ko bëgg Ken Bougoul bu mara ana ñi ko bëgg doomi yaay Fatima ana ñi ko bëgg Ken Bougoul bu mara waaw ana ñi ko bëgg doomi yaay Fatima waaw ana ñi ko bëgg Ken Bougoul bu mara ana ñi ko bëgg doomi yaay Fatima sa teraangi nga def ci réew mi yaay borom wurus di borom ngalam ka ci may wurus kala may ngalam to ca ma saruf Ken Bougoul bu Serigne Moustapha su waaye si yaay borom wurus di borom ngalam ka ci may wurus kala may ngalam to ca ma saruf Ken Bougoul yaay Fatima happy birthday to you sa teraangi nga def ci réew mi nit ñe ko wax te yaa ko def bëgg nañu ci yow Ken Bougoul bu Serigne Moustapha su waaye Sénégal mu dem sa kër maam Boubacar Baba Gueye sama waa jéeri biraan seede nañ ma Jolof nga juddoo faaye fii nga màggee fii ci tabla Tiwaawan fii nga sonne fii nga màggee fii nga tekkee fii la la Yàlla terale lu coow li bari bari nekkal fi nga war a ne doonal ki nga war a doon lu coow li bari bari toppal sa joxam kilifa sëti yaay Fatima yi bëgg leen ana waa Lumbal yëngu leen ana waa Sagata yëngu leen ana waa Daara yëngu leen ana waa Ngeen yëngu leen
jéeri biran melax ana waa mbëlëx joseek ndemeen giti ak muy ana waa caameen ana waa yang yang kombe kwereyaan ana waa jolof mam baaba gi sa sët baa ngi ni jéeri biran sa sët baa ngi ni yay Fatima sa leer gaa ngi ni borom bam neel bi sa ñaan nga nangu naa yay Fatima ko sampoon te dëgër na borom bam neel bi moo ko ñaanoon alhamdulillah ñaan ga nangu naa ndeke la ca maam sa te koy jël sët baa ngi nii seddu na sët baa ngi nii seddu na waaw ana ñi ko bëgg ana ñi ko bëgg waaw ana ñi ko bëgg ana ñi ko bëgg ana ñi ko bëgg waaw ana ñi ko bëgg waaw ana ñi ko bëgg ana ñi ko bëgg sa teraangi nga def ci réew mi nit ñee ko wax te yaa ko def bëgg nañu ci yow kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha yaay borom wurus di borom ngalam ka ci may wurus kala may ngalam to ca ma saruf kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha su waaye yaay borom wurus di borom ngalam ka ci may wurus kala may ngalam to ca ma saruf kenn bëggul yaay Fatima happy birthday to you sa teraangi nga def ci réew mi nit ñee ko wax te yaa ko def bëgg nañu ci yow kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha su waaye Sénégal mu dem sa kër maam Boubacar Baba Gueye sama waa jéeri biraan seede nañ ma Jolof nga juddoo faaye fii nga màggee fii ci tabla Tiwaawan fii nga sonne fii nga màggee fii nga tekkee fii la la Yàlla terale lu coow li bari bari nekkal fi nga war a ne doonal ki nga war a doon lu coow li bari bari toppal sa joxal kilifa sëti yaay Fatima yi te bëgg leen ana waa Lumbal yëngu leen ana waa Sagata yëngu leen ana waa Daara yëngu leen ana waa Ngeen yëngu leen jéeri biran melax yëngu leen ana waa mbëlëx joseek ndemeen giti ak muy ana waa caameen ana waa yang yang kombe kwereyaan ana waa jolof mam baaba gi sa sët baa ngi ni jéeri biran sa sët baa ngi ni yay Fatima sa leer gaa ngi ni borom bam neel bi sa ñaan nga nangu naa وكان آدم
ولا تنامي في عالم الملك والأرواح تابعة للروح والجسم هذا حياة الكرم وكان متجبا من حبل في وجوبي يسبح الله فيها غير ملتزم كل حجاب أقام البدر من حقوبي فيه لطاعة مولانا بلا سأم وكلها هذا فيها يخص به آتي بترتيبها في ملك منتظم فحضرات منة من حبلها عزام ورحمة وسعادة لمستلمين كرامات بعدها في العبد منزلة هداية ونبوة فلا تهمي ورفعة طاعة المولى شفاعته فيها التمام لذات الطيب فاحتكمي وقاطع أبهرا يا أنبياء سبحت جميعا من نظرة والحب والروح وقدرات ثم إكرام ومعرفة شفاعة وهدى جود ومن حكم أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحم أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تهدي حوائجنا يا واسع الرحم لله نور يكون الله مديره هذا الورى كائنا في تهيئ الصيام وتناسيس وسي الأصل منتقلا من خيرات الكرم للخيرات الكرم حتى انتهى بسمو النور مبتهلا للحاجة العظيم رجلة النظم وخير سيس فما تأتيه منفردا هواه تكريم نور الخير مصطحب يا غارس البريد أشتافي عندي يا أشتاف بها درة أعلى من الكلام محمد نور عبد الله شيبتها سيم وعبد مناف ما هو سيحب يا نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحم أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تهدي حوائجنا يا واسع الرحم mu mel ne nag yàlla dafa inoon mbënn fii ah sëriñ kenn bu Cheikh Seydou Mamadou Moussa Sy am ci liggéey bu rëy bu mu ci def wax dëgg yàlla ah loolu moo tax ak li nga xam ne lii moom la ko kilifaam sant ci ndaw yi tey jii ñii doon way koo ci fëgg mi ngeen jàpp ñoom ñëpp dañuy jàng alxuraan xam nañu xaddis xam nañu seen farata xam nañu seen sunna xam nañu lislaam léegi nag ci boobu la Carnaval ci la ñëw ak yaatal bi ngeen koy yaatal mu am ay baat yu mu sànnante yéen ngeen baal di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. yàlla ngi dogal ni ko mbokk bi waxee yàlla dafa dogal jataay bi waruma ko woon def soxna yi sama ginnaaw ñoo ko waroon defi mais dernière minute doon yi mën na changer parce que kuy diisoo chaque moment nga am solution bu bees mais sama programme moo doon ñoom ñoo ko waroon defi
ndax gannaaw bi ma recevoir lenn ci ñu jugee woon Fass Mbao sama résidence mata nañ su ma juumul fukk ak juróom benn ñaar daal xàmme naa leen ci woon muy kii bañ ma tudd tur wi muy Maam Birane Diop ak soxna bi ñuy wax Jama Fall jotaay ba su ma juumul defoon na fukki minutes ak ñeent ñaari soxna tamit ñoo ko représenté woon ci sëtu yaay Fatima yi ñu tëngoon ci jotaay bi fukki minutes ak ñeent parce que jàppoon ne wax farata du yàgg ñu waxtaanoon man ak ñoom gannaaw bi ñëwee déglu naa leen ñu def seen sant ba noppi yégal ma ne li ñëpp di naan ñun dañ ci am wàll te muy Fass Mbao kon gannaaw ñëw gin fi ñëw nuyu la ba pare sargal la Fass Mbao dafa war a gis seen bopp ci activité yi ngay def waaw ma déglu leen ñu benn bennal ba noppi comme man yàlla nattoo na ma jànguma xuloo tontu laa jàng ma tënk ñetti uruuf mooy xam kañ la fan la ak naka la yastaruuna bi ayati lay shamanan xalila fi qulubihim maradun fa shaadahum Allahu marada waaye summun bukmun humyun su noppee rafle ma xamal leen ñett yi tax ma ànd ak nit bu doon bu njëkk ak léegi bokkutul ndax bi ñuy démarré programme yi dañoo ubbi woon porte yëpp bu ñëw ubbeeku biñ dawalee ba am 1 an ma amoon yéene def ay financement ne woon du ma ko commencé ci soxna yi mais ci borom guddi gi laa koy commencé ndax bu nawet juddoo soxna bi ne ci quartier bi marché yi amuñu moyen yi tax kon faaw guddi gi am at kon naa def financement ci guddi gi ba noppi tànnoon fukki nit ak ñeent defaloon leen financement 500 000 leen amul woon caution amul garantie amul intérêt ne leen may naa leen ñetti weer su jàllee ngeen fay ko ni ngeen ko mënee ngi def ñeenti weer kenn ci ñoom moo fay muy Maodo yàlla na yàlla yéesa yërmande ci kawam ña des ma jéggal leen ko parce que xam naa ne dënguñu mais jamono moo dëng seen kaw kon trouvé waat beneen solution mooy juddu mooy su ma bëggee jàll ci soxna yi sa yar dajewut xam-xam dajewut du sotti te il faut ñu tàqale magum jëmm ak magum xel duñu benn te yàlla ba muy wax rek borom xel yi lay waxal ma wax leen keroog ne la ñett yi laay àndee dem leen ngeen jàng ko su ngeen te mënee bienvenue bi jiitu ma wax leen lan tontu leen ngeen ñu ñëwul ah bi ñaareel bi ko ñetteel kon dégluwul li ma doon wax ma ne la woon ponk bi jiitu mooy nit mat yàlla jaam ak foo mën a bokk nag te dama gëm ne penc bu jógee jigéen na ko jagal ndax bu ne ku baax ci réew wala ku jiite réew da naan buur mais ku jur buur soxna kon jigéen ak soxna duñu benn man leen jigéen nag set ak laat ça n'a rien à voir duñu benn te pour nga mat yàlla jaam faaw laat am te pour laat am faaw xam-xam judd bu xam-xam dajewul nag yii du mën a sotti kon premier point bi mooy jàng boobu laa waxoon de leneen bi ko ñaareel mooy ñëpp a bëgg nekk kilo waaye faaw am ñu nekk gën waa libar leneen sang bu sañoon bu xëyee joxe dépense junni wala 25000 mais am nañu yàlla jagleel ñoo xam ne 1000 francs mooy seen wërsëg parce que destin wu suñu borom la kon ki la daan jox 5000 bu xëyee jox la 500 fàttalikul démb man la te nga bañ a sëyu 15 jours mooy le premier ba la 15 lu sang wax nga ne gongo
waaye la 15 ba la 30 Fatima may sa papa añ rek lay dégg ma ne ko pour ngeen dégg ko nag saalika fadlullahi yuutihi man yasaw dafu kër gi ëllëg toujours mooy indi sangu kër gi te ku bëgg indi sangu kër gi faaw nga xare te xare nag sa yu 15 jours lu ko maye faw xam-xam dajee laab dajee pour ñàkk sëy mën a ñoŋ li ko ñetteel la laa leen waxoon bu ngeen xamul si la jotaay bi yem na parce que tontu naa ñaari ba laa leen waxoon bi ko ñetteel ma ne leen bi ko ñetteel mooy Fass Mbao kenn waru leen woon a jiitu ci man ne leen samp fas bi ma njëkk a samp ci àdduna bi samay ndokk bañee Mouhamadou Touré rek moo ko nangu woon ma ne ko fii 2007 laa fi dugg booba raay bi am na poste de santé bi fi nekk fi lañ daan jéggi fa la dox dugg si lii ma ne ko këyitu kër gi ma njëkk a jënd maa ngi koy fàttaliku maa ngi ko jëndewul 6 millions et quelque këyitu kër ga ma ne ko Mouhamadou Touré mi laa ko dénk ba léegi ruuf naa kaa laa def këyitu kër ga te ba tey mi ngi ci loxoom ma ne ko kóllëre googu laa fasante ak moom ba événement bu ñëw fii laa julli sëy te raw mën naa ñu bari kon kenn waru leen fi woon a jiitu ma leen waaye laataa may taxawal cellule yooyu waxoon naa ko maam Birane Diop bii ne ko programme bii ak bii dinaa ko tëral waaye ma ne ko comme yéen mag ñi ba xale bi doxal da ngeen xale bi rek waaye lu sotti am borom yeneen ñetti points yi lay àndee ak nit ndax réewu Sénégal ñetti moo koy doxal mag bu sawar ak ndaw lu xolam féex réew pour mu dox faaw mag sawar ndaw xolam féex yàlla dajale ñoom ñaar seen deret mu dox wax ko ba ñu ko ci nag léegi réew mi li ko yàq ma ne ko bokkul ci yenn imaam yi ak yenn may bañ a àgg waaye naka wa ñëw imaam yi bokkuloo ci nag muy ñi firee sariat yi Muhammad yi leen arrangé rek ma ne ko bi ma ñëwee fii na jàkk jumaa ji dama laa waxoon ne réew mi Sénégal wala mbindeef yi afa asibtum ana maa xalaqnaakum habatan falaa yem ma ne ko la ca def yaa ko àggale waaye man maa ngi ko tëggoon ci afa asibtum ana maa xalaqnaakum habatan mais pour nga dégg ko faaw la xad xalaqnal insaana fii kabat mu yàlla bind nit ngir foofu mais yàlla dafa bind nit ngir njariñ nit bu amul njariñ li mu def ci àdduna bi kon yi laa tëggoon ak yéen su ma juumul de ngeen ne ma d'accord ngeen man leen kon dem leen ñoom ñi ne ma biñ demee jotal nan waaye ñoom ni ñu koy jotalee ak man ni ma koy jotalee man damay wute kon loolu moo waral sama déplacement man leen condition wu cellule yi ni muy tëddee mooy jàng pour xam-xam juddu fonk sang fexe ba mat yàlla jàmm lii bu dajee rek buumu njaam gi dox te mooy buur du la jàppati otage yi man leen jigéen ñii seen ginnaaw bu la 8 mars daan am ñoom lañ daan yàpp ci xaartum oto yi ne neexa leen sànni ak i xaartum mais ay at dañoo dagg buumu njaam gi ma ne leen ñii ci ginnaaw am na ci xale yoo xam ne ñu daan fetal stade yi ak sabar yi ak tàndbeer yi te boo leen laajee ñu la dépensé nañ ko te doo gis ci ñoom kenn ku jël mees teg ci boppam te koo si laaj say farata julli mu wax la ko kon laab juddu na man leen ñoom moo tax bi may defaat financement ma tànn présidente yi meilleure cellules yi gën a liggéey dañu war a am ndàmpaay part à part lan mooy liggéey ba du ay élection de mooy rammante entre yow nit ak nit te yàlla rek tax te ginnaaw ba nga rammantee ba noppi doo ko publier mooy soxna bi am jafe-jafe dépense déyle ko nga mën koo régler ko toujours te yàlla rek tax te bare publier woo wala mu am jafe-jafe location ngeen jàppal ma jàpp fayal ko te kenn du yëg loolu mu indi sofeel cofeel
foofu la ñuy xaar meilleurs résultats yi su defee 3 mois damay def bilan xool meilleures cellules yi jël présidente adjoint secrétariat trésorier dafa leen financement mais financement yi du am caution du am garantie du am intérêt ñoom ñi ngi seede maa ngi seede amul benn bu ma fayee ko bu bokk yëpp laa mujj a maye impact bi du xaalis bi mooy nit am lu mu gañe ci àdduna loolu moo waral tey suñu jotaay fii Fass Mbao gannaaw ba ma leen xam ne ñi jiitu table Tivaouane Fass Mbao ci war a njëkk a bokk waaye alalu ko sàggal sàggalewu ma ko de moo tax actuellement ñaari cellules dong moo fi mën a sampe te ñaari cellules yi ñaari présidente dong la ñuy jël ñaar ñu cité comme présidente ñoo am droit ut bureau bi leen doy ma waxaat ku mu leer ñaari présidente dong laay cité ñoo mën a génn ñaar ñi tànn comme présidente ñoo am droit ut bureau bi leen doy présidente bu ne yaay xool ki la doy sa adjoint sa secrétariat sa trésorier mais boo defee 1 mois nag maay décidé foofu la doonay di changé boo defee 1 mois tamit wala 3 mois joxe 1000 résultats jàll ci parcours bi ñëpp jàll ci biir bureau yooyu boo feebaree daara ji moom engagement faj la gratuit parce que dërëm du génn bu situation critiquée tamit ñu def suñu intervention te yàlla dong tax loolu mooy réalité terrain bi su mu juumut keroog bi délégué ñëwee wax na ko mu ne buumu njaam gi jot na mu lan mu dog te 2007 ba léegi man dama fa xamal laa ko gis ba léegi nii kon nag yii mooy condition yi waraloon tey jotaay bi waroon am moo tax ñaari présidente yooyu su ngeen pare yéen population bi ku ci nekk am nga droit far fu la neex ñaari présidente yooyu laa wax ku ci nekk paar ngay génne mais ku ci nekk yow nit am nga droit far fi la neex parce que kenn du forcer nit kaay jiital ma mais ma wax leen tamit ne leen bàyyi leen xel ne xale yi ci biir daara ji lañ bokk ndax ñu relève ko ëllëg am na loo xam ne mag ko man am na loo xam ne xale moo ko man kon nag ñaar ñi ma cité woon sànq ñoom dong ñoo mën a nekk premier profil yi muy Mame Birane Diop soxna Jama Fall ñoom it ñoo am droit tànn ñett ñu leen doy génn ci secrétariat trésorier adjoint ma jox leen jour bu programme yi démarré génn seen budget kees jox leen mais kees boobu du pour dépense nag pour cas urgence moo ko tax a jóg bu kàddu yi guddee ngeen baal ma ko parce que farata yàggul bu dëngee tamit ngeen baal ma ko imaam ak délégué amee lu ñu ci dolli ñu dolli ko ci bu ko defee rek yow yi jotaay bi ndax guddi na asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax cant gi nga xam ni yàlla dogal na nga defal ñu ko ci ay xéewal tàmbaliwul tey jàpp na it du yem tey te yàlla bu mu yem tey mooy li nga séq ak suñu waajur di Touré dëkk bi yëpp xam nañ ko wala xam nañ ci lu bari bokk li ngay séq ak imaam it lu ci bari xam nañ ko rawatina nag sa njaboot bi nga xam ni keroog man ba ma demee ba yem ca ñoom ñuy ay soxna di yëngal jubbanti ay tiwo sama yaram dafa daw ma topp tiwo yi ba gis ay soxna ñu nekk ci ba ma la waxee keroog it nee nga ma bul ma gërëmal soxna yooyu kon soxna yooyu it ci kanamu soxna yii ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen ñaanal yàlla seen diggante ak seen njaatige suñu borom gën ko rataxal fanam gudd lool ngeen àndu ko wax dëgg yàlla xoolu waa Jidda sedd nañ ci yow ngir jëf ji nga leen jëfal ñetti fanu wala ñeenti fanu yàlla sa équipe nekk fi ba tey ji amaan na
bu du woon loolu yoon bi ngay jaar bu ñëw fii dina am jafe-jafe kon loolu yàlla lañ lay booleel yàlla fay la bañ fa ñëwee te la muy gàtt ba waxtaan yi waaj a jeex waxoon nañ ne soxla nañu woon ay tuyau ndax am nañu projet tuyau nga xamal ni ma cellules yi ngay monté fii ñooñu ñoo war a régler problème boobu ndax doléance la boo xam ni commission bi yor ndox mi dama ko gànnaay woon kon day jaadu su ma ñëwee ba foofu lu mu xat-xat ma dugal ca wax jooju la ma ca tontit dafay jaadu tey bu ñu toogee fii ñi nga xam ne demoon naa te amaan na yëguñu woon ni dem naa ñoo xam ne ba ma fa demee wax naa fa seen i soxla ndax loolu moo ma taxoon a jóg kon di wax ni njaboot gi yéen a ngi nii moo ngi nii ci waxtaanam jiital na ci ànd gor kon ñu fas yéene képp kuy ànd ak moom it nga ànd ak moom ànd gor te loolu sax jàpp naa ne boo ñu ko waxul woon sax ku ciy dem bay ànd ak yow ci ngor la war a ànd ak yow kon yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp li nga xam ni sumb nañ ko yàlla defal ci tawféex foog bépp doomu aadama rawatina jullit yi jëriñu ci parce que quartier bi kat kuy jullit rek ku dul jullit a ngi fi waaye sa wax sa jëfin mooy dimbale nga kuy jullit dimbale nga kuy ku dul jullit kon dimbale nga doomu aadama kon yàlla saafara yàlla jàppale asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala kalmay ngalam to chama saruf sembul usuri musafa suwaye sibensi ye borom gus di borom ngalam kachimay mus kalmay ngalam to chama saruf sembul yai Fatima happy birthday to you setenangi nga nem ci réew mi nit ñe ko wax te yaa ko def bekk nañu ci yow kenn bëggul Serigne Moustapha su waaye sani benn mu dem sa kër maam sa kër sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Serigne Moustapha waaw ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Serigne Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ni ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul waaw bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul wala bu koy def nag day fekk yëguma ko ya borom urus di borom galam ya ci may urus kalmay ngalam to chama saruf sembul Serigne Moustapha